Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. gi ngeen di yaatal ak jotal gi ngeen di jotal liggéeyu Cheikh Ibra Fall ba ñëpp mën cee jot loolu di liggéey boo xam ne mën na ñàkk ñu nekk nag ci koor gi tey di juróom-ñetti fan ba ñu wooree ak léegi waaye ci fàttali rek mooy wéyal jotal ak leeral liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul santoon na ko en 1912 ca Thiès ci pas-pasam ci farloom ci dogoom ci la amal liggéey bi ndax ku ne xam na ne yooye jamono gëndaloo gi am ci dëkk yi ak day enclavement bi nga xam ne amoon na ci dem bi ak dikk bi terewul woon moom bu ndigal jógee dara du dox diggam ak jëfe ko mu luyee saxaar gu ñu wax régulier daan ko indi Thiès kon bu ñu yàlla mayee tey ba ñu nekk ci liggéeyam bi mën a xëye këram dox sunu ak tànk yóbbu ko kër Sëñ Tuubaa loolu ak dolliku la loolu itam ak cant la mu mel ne ñu ngi ko ànd ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp muy njabootu Cheikh Ibra gi muy donga yi kenn desul kon loolu ak cant la di soññiwaat mboolem mbokki taalibe yëpp ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko santoon Cheikh Ibrahima Fall ku dégg kàddu gi nga xam ne am nga wàll ci ndigalal sëriñ yett yi nag kenn du boole ñàkk yëpp muy ñàkk kattan goo ci def ñàkk xel moo ci xalaate wala ñàkk wërsëg woo ci tàbbal ñu bari nag dañoo boo ne wërsëg rek wala ak ñàkk dañuy defe ne koom la wala ay koppar waaye ñàkk koppar du ak ñàkk waaw ñàkk wërsëg itam du ak ñàkk dëgg-dëgg li ñàkk dëgg-dëgg mooy ñàkk jom mooy ñàkk pas-pas mooy ñàkk ak dogu mooy ñàkk a dox jëm ci Cheikh Ibrahima Fall loolu moo di ak ñàkk waaye yi ci des yëpp du ak ñàkk ndax ku ñàkk léppi àddina te am Cheikh Ibra Fall ñàkkoo dara ku am léppi àddina te amoo sëriñ bi amoo dara wasalaamaaleykum wa rahmatullah la la la
Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer